asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu si ci benn laaj rek may faral di dégg tekki mooy am xaalis waaw loolu nag ñun waa tekki am njëriñ musuñu koo wax Sénégal nag jàpp nañ ne am xaalis ak noo koy amee sax amu ci importance mais luñ mës a wax ñun mooy tekki mooy am njëriñ ndaxte nag suñu royukaay Serigne Touba Cheikhul Khadim bàyyiwu fi xaalis ay téere la fi bàyyi ay digle loolu la fi bàyyi ñu jikkoo jëriñoo ba léegi loolu nag exemple la boo xam ne rek jël nañ ko mais am na yeneen tamit yu ñu mën a jël si El Hadj Malick Sy mën nañ jël exemple boobu ak ñoom Baye Niass ak yépp ñoom Cheikh Anta Diop ñoom ñëpp mën nañ koo jël su nekkee exemple la ñu wut donc tekki mooy fexe ba am njëriñ amal njëriñ sa bopp say waajur sa gox sa réew sa askan àddina bi soo ko mënee loolu nag mi ngi sukkandiku ci ñetti yëf yoo xam ne bëgg naa ko leeral tey mooy ñun dañ jàpp ne loolu fu mu mën a am il faut que ñu nangu ne dañuy bokk xam-xam dañuy bokk jiit pouvoir dañuy bokk alal koom-koom bi warul nekk ne ñenn ñi rek ñoo koy jëriñoo ñu woy les 1% ñoo jël cash bi yëpp ñoo jël xaalis yëpp téye ko di compal ku leen neex façon koom-koom boobu nag baaxul moo tax ñu di ko xeex di wax ne dañoo am koom-koom boo xam ne ñëpp cee war a bokk ñëpp cee war a mën gis seen bopp ñu yaatal ko su boobaa xale yi mën a am xëy xale yi mën a am njëriñ jàppale seen waajur teral seen waajur parce que am sa ngërëmal waajur lu am solo la surtout sa waajur bu jigéen loolu laa bëggoon a leeral yi ñuy ñëpp di sant ñëpp ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu